Serigne Saliou Sam. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. tedd ki noo ngi santaat bu baax ci tawféex gii nu amaat ba fekkeeti guddi gu tedd gi ndimbal lii nga nu ci dolli it ci sa ndigal ba jox nu ci kàddu muy guddig laylatul xadri di sa guddig bopp ji la sëriñ Saliou moomale nu ciy sant sëriñ bi ci ndimbal li nu am ba ànd ko yow ci dundal ko ndax day guddi gu tedd lool ba mboolem guddi àddina sax ulama u yëpp muy borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne mooy ñaareelu guddi gi gën a tedd ci guddi yi am na sax ixtilaaf ndax guddi yi ñëw ci àddina juróom-ñetti guddi ñoo ci gën a tedd borom xam-xam yëpp dëppoo ci juróom-ñetti guddi yooyu nag danoo gën a teddante ndax guddi gi gën a tedd ci guddi àddina ulamaaw yi dañ ni mooy laylatu mawlidi nabi guddi gàmmu moo ci jiitu guddi gi ci topp mooy ñaareelu guddi gi mooy laylatul xadri gii nu ne muy guddi alquran guddi gi ci topp mooy ñetteelu guddi gi mooy laylatul isra yi mooy guddi rañaan gi guddi gi rasulullah sallallahu alayhi wasallam rañaane ñeenteelu guddi gi gën ci guddi yi mooy laylatu arafa guddi gi niy fanaanee taxaw arafa ca Makka bu nee suba la ñuy taxaw taxawaayu arafa guddi googu mooy ñeenteelu guddi gi gën ci guddi yi àddina juróomeelu guddi gi mooy laylatu nisfu saxbaan weeru baraxlu 15e suur bi guddi googu mooy juróomeelu guddi bi gën ci guddi yi juróom benneel bi ñu ne mooy laylatul jumhati guddik ajjuma mooy alxamis ci guddi juróom ñaareel bi mooy laylatu xiidul fitri bu nee suba la korite guddi googu juróom ñetteel bi mooy laylatu xiidul adha mooy bu nee suba la tabaski mooy juróom ñetteelu guddi yi gën ci guddi yi am na ci borom xam-xam yi ñu ne juróom ñeenti guddi la laylatu yawmu asura ci la bokk mooy guddik tamxarit ci guddi léegi nag juróom ñetti guddi yooyu gën ci guddi yi ulamaaw yi jàng ci téere ñi nga xam ne dañuy jàng am mbind li ëpp ci ñoom dañoo d'accord ci ne laylatul xadri gi mooy guddi gi gën ci guddi yi ndax mënta jiitu laylatul mawlidi ñiy jàng mbind waaye xaarif billahi yi muy ña xam mbirum yàlla Sëriñ Tuubaa moo leen gàgganti dañ ne laylatul mawlidi moo féete kaw sama waxtaan nag du gudd waaye foofu laa koy tàmbulee ndax ñi ni laylatul xadri moo féete kaw ci guddi yi mooy xaalim yi jàng téere mooy ñi nga xam ne danoo jàppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy nit ba tax ñu jàppe ko kon mbindeef te guddi gu ne la ko tax a rëy mooy borom guddi gi guddi gi li muy rëy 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 yàllaa nu wax li ko tax a rëy mooy alquran la ca wàcce inna anzalnahu fii laylatil xadri damir jooju moo rëyal guddi gi wàcce nan ko nun yàlla moom alxuraan ci guddik laylatul xadri kon wàcc gi ci alxuraan wàcc moo andi ab rëyaayam ba tax yàlla ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin moo gën junniy weer laylatul xadri tanazzalu almalaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim laylatul xadri min kulli amrin salaamun laylatul xadri hiya hatta matlahil fajri malaayika yi dañuy wàcc ànd ak jibril laylatul xadri guddi la gog lépp jàmm la ba ca fajar ga ndax ci lay yem léegi nag boroom xam-xam yi ni laylatul xadri moo féete kaw gàmm dañoo jàpp yonente bi mindeef yonente bi bu dee mindeef di nit alxuraan a ko gën ndax alxuraan melaw yàlla la du mindeef melaw yàlla daa bokk ci jëmmi yàlla te yàlla daa wuuteeg mindeef
meloo wu ne ci moom jëmmi sunu borom lay atte ndax yàlla kenn du ko détaillé lenn lu ne ci moom rek màggaayu jëmm ja la yor moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wasu baqaain maa lahu nihaaya waaye nee na allahu baaxin xadimun laa yushaabihuma bilbaali yaxturu wa huwa almufradul alamu yàllaay ci jiitu te amul fu mu tàmbalee daa sax te amul fu mu yem lépp loo xam ni mën naa tàbb ci xelum nit ba mu mën koo xalaat nee na yàlla wuute na ak loolu moo tax yàlla daa waroo ak mbindeef bu lay liibal meloy suñu borom yi nag dan naan la daa am ñaar fukki melo yoo xam ni xisri na waajabaat la mooy daa war ci kuy jàng tawhiid nga waral ko ci yàlla yooyu da caa bokk kallaamun kii wax kallaamun mooy jëmmi wax mutakallimun mooy kii wax kon ci melow yàlla yi la bokk kii wax it ci melow yàlla mooy jëmmi yàlla la kon yàllaay wax mooy kii wax kon melow suñu borom la te xam ngeen ni alxuraan waxi yàlla la kon melow yàlla la ñu ne kon sifatun min sifatil xadimiya melow suñu borom la comme melow yàlla la kon du mbindeef daa bokk ci jëmmi yàlla te melow yàlla kon du mbindeef day gën bépp mbindeef kon ñi jàppee yonent bi nit foofu lañ sukkandiku ne kon alxuraan bu dee moo tax laylatul xadri rëy kon guddig laylatul xadri mooy féete kaw guddig gàmm ndax yonent bi mbindeef la te alxuraan du mbindeef Sëriñ Tuubaa nag bi mu leen di gàgganti diglul ni mu waxee ak ñoom ci ngay xamee ni gàmm nag moo féete kaw lépp ndax dañu leen wa harfu waahidin min alqur'ani afdalu min nabiyinal waaye xadd naa ni wenn araf alxuraan rek wenn araf baat bari na wenn araf wax ngeen dëgg moo gën yónnente bii nga xam ni kojug àddinaan la foofu la wax jane kojug àddinaan mooy ki ngeen di lim ci nit naan doomi diw doomi diw doomi diw ba ni àddinaanee maamam ci wàllug nit fa ngeen yem ba defee ni nit la su ngeen ko jàppee nit alxuraan bari na wenn araf rek koy gën waaye la rasulullahi doon loolee fa la alxuraan cosaanoo looloo tax mu ni yónnente bi alxuraan melaw yàlla la waaye yónnente bi daa tàqaliwutoo ak jëmm yàlla te aw melo bu ñu ko dee wax jëmm a tax sun melo yii nu yor melowu noir bii nu yor kenn mënu ko tàqaleeg suñ jëmm yi waaye buñ dee wax dañ naan diw dafa ñuul wala diw daa xees wala diw nangam kon jëmm ja moo yore melaw yi donte yàlla misaaluwut ak yooyu waaye jëmmi sunu borom melaw yi lu tàqale ci moom sallallahu alayhi wa sallam nag wuute wut ak jëmmi yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa rek wax ko ci benn bayit ndax ni mu ko wax sax bari na waaye ni ma la koy firile jàll ndax bëgguma yëfi gudd damaa bëgg lépp leer rek dégg nga dani rafahani man fi rabbihi al awali abda rasulallahi wa huwa li wali ki may yëkkati man Sëriñ Tuubaa ba ma tiim ñépp ci weeru gàmm mooy ki nga xam ni moo feeñal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmm Sëriñ Tuubaa néewut daa juddu dani mooy ki ko feeñal lu feeñ nag ak lu juddu du benn yonente bi du mbindeef da doon créé lu nu feeñal la waaye lépp lu dul rasulullahi lu nu sàkk la loolu nag bëgg naa nu xàmmee ko léeg-léeg nga dégg ku ni lépp manifestation la déedéet sallallahu alayhi wa sallam ak képp mooy ki yàlla feeñal ci jëmmam ku dul yonente bi yàlla dalaa sàkk ci leeru rasulullahi Sëriñ Tuubaa nee na yàlla bi mu bëggee feeñ ca nëbbam nga daa feeñal boppam ci yonente bi leeru yonente boobu nag ci la sàkk mindee fi ndax yàllaay xaaliqu yàllaay baddiihu yàllaay faatihu te benn bu ci nekk jëfandikoo na ko yàlla daa sàkk moo tax mu ni moom nag du ku juddu kun feeñal la ndax ku juddu nit a lay jur te nit ki nga xam ni moo fi njëkk am ba jur nit ñiy jure mooy maam Adama te rasulullahi am na te moom mu nekk ci banag ndox kenn bindagu ko kon kooku mënu fee profitoo gaaw fi ak màgg ba mën fee jur ka nga xam ni amoon na te moom ma nga ca banag ndox la antal la si ubtiita xidman nubuwatan wa aadamu bayna al maayi wa tiini yanjali xusta taxaddumaka wal jaddun jadal fii tiinihi yaa man kafaani yal jadal léegi rek Sëriñ Tuubaa nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo feeñal ci moom kon manifestation la moom waaye yeneen mbindee fi da leen a sàkke ci leeru rasulillahi mooy waxuwal habibul lasi moom nag mooy soppeeb yàlla bi nga xam ne li ajlihi ngir màggal ko xuli xat gis nga ca la yàlla binde xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari daa binde ci moom
mboolem mbindeefam yëpp waxut da leen a feeñale ci moom xuli xat la wax da leen a sàkke ci moom kon sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yàlla waaye nit ñi mbindeefi duñ yàlla ñoom ay mbindeef lan dañ leen a sàkk ci leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nag wuute wut ak yàlla da koo feeñal jëmmi boppam ji kon yonente beeg yàlla wuute wunu looloo tax gàmmu moo féete kaw laylatul xadri ndax yonente bi féete kaw lépp tax sax beneen leeral bi mooy laylatul xadri ci yonente bi la wàcc ak xeetam kon bu yonente bi amutoon laylatul xadri du am beneen leeral bi mooy laylatul xadri pour xeetu yonente bi la bu yonente bi am feeñutoon ba xeet bi am laylatul xadri du am yooyu rek boo ci sukkandikoo xam ni laylatul xadri deuxième position la taxaw waaye nag guddi gu foor la laylatul xadri mi ngi firi ay firi yu bari ci borom xam-xam yi ñenn ñi dañ ni guddik dogal bi lay firi ñenn ñi ne déedéet alxadri moo ngi firi daraja mooy lu yàlla may tedd nga lu mel ni wama qadarollaha xaqa xadrihi alxuraan dani mënu leen a réyal yàlla ba dab àqam ñu ne baatum xadru la yàlla jëfandikoo te foofu firi wu fa dogal ma ngi fay firi darajaal réyal màggal ñu ne kon guddi gu tedd gi ñenn ñi déedéet alxadru mi ngi firi embouteillage mooy lu xat ba def circulation ñoom it ci alxuraan lañ sukkandiku mooy waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah yàlla dani ku ma jox wërsëg ba mu doy mooy luy ñëw di ñëw ba fees dañ ne li ko waral mooy guddi gi malaayika yi dañuy fees dell ci kaw suuf mooy tanazzalu malaayikatu malaaka yi niñ fiy toll mooy ëpp sax nit ñi ku toog ba yàgg sa yaram tàng sax nee na malaaka la nuyu kun romb naa la salaamun aleykum mooy salaamun ji alxuraan di wax salaamun hiya fees googu malaaka yi fees ci suuf ñu ni moom la yàlla jël tudde ko saar wi muy saaru yi nga xam ni mooy guddi gu fees dell ak i malaayika kenn ku nekk na nga ko firee waaye bi gën a lëng nag mooy bi gën a wér bi nga xam ni moom la borom xam-xam yi gën a jël mooy guddi dogal bi lu tax mooy gii guddi ki la sunu borom di dogal yi war a am ci at mi yëpp ñu ngi ko sukkandikoo ci alxuraan bi mu ne inna ansalnaahu fii laylatin mubarakatin inna kunna muntirina dajaa teg fiiha yufraxu kullu amrin hakim amran min hindina inna kunna mursilina rahmatan min rabbika innahu huwa samiu alim rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu rabbukum wa rabbu abaikum alawalin aaya yooyu yëpp day firi laylatul xadri mu ni guddi gii ci laa wàcc alxuraan guddi gu tedd la lool ci man yàlla mu mel ne dañ koo laaj guddi gi lu ci xew mu ne googu guddi ci lay dogale yi war a am ci at mi yëpp ñi war a faatu ci at mi tey jii la yàlla yi woo malakal mawti wooteel ko bis bi ñi mu war a rey ci at mi yëpp tey la koy jot boo ko doon misaal ci administration bis bii rek la yàlla yi def conseil des ministres Jibril mooy premier ministre ku ne am nga looyo kenn ku ci nekk sa bis bi ngay liggéeyee ci at mi bis bii lan la koy wooteel ci guddi gii nga xam ne yow doo lëj lewaat li nga war a doxal ci at mi yëpp yor nga liste bi da nga dem toog rek lenn lu ne heure baak date ba def nañ ko ca guddi gi lay xew moo tax ñu ne kon guddi dogal bi moo gën a wér ci prix mi ñi war a faatu ci at mi tey la ko malakal mawti yor Mikaayil li mu war a taw tey la koy am Israfil li mu war a ngelaw tey la koy am kenn ku ci nekk ni nga war a doxale say yëf lépp tey la na koy jox ñu ne kon mooy guddi gi yàlla yi teqale mbir yëpp kon ñu ne mooy guddi dogal bi bu ko defee xam nga ni googu guddi ku ko am benn yoon ci sa dund mënatoo ñee ku gudd fan waxuma laak nag ku ko am ay yoon ci sa dund kon sa xeet wi dootul nu ñee xeet wa leen jiitu woon ba noppi li nga ragal ci ñoom ci ñàkk taxee yi dootul am ndax ku ma nangul loolu sama yërmande wàcc na ci yow te ku sama yërmande wàcc ci yow nga taxe yonente bi béggale ko xeet wi moo tax xeetu rasulullahi rek ñoom moo sa am guddi Laylatul Qadr waaye yàlla daana ko waxtaane nag ak yonent ñooñu di ko xemmem ba daan ko ay may na ko ñox sunu xeet wi mun leen déedéet du seeni yëf ahmad kii laa ko dencal muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye problème bi nag mooy yëf yi ñëw na guddi Laylatul Qadr am na njariñul jullit ñi la waaye mën a gun koo jariñoo 100% xam nga lu tax daa lënt yàlla daa waxut ne guddi gii la ñu mën caa jàpp direct borom xam-xam yi di werante déglu leen de ñii ne imam Saaf yu mu dani ñaar fukki guddeeg juróom-ñaari lay doon Malik ne ko déedéet guddi gi day tuxu tey mën naa doon premier jour ëllëg mu nekk digg ba ëllëg ca cat la ëllëg mu jaxasoo ci wet ga ñeneen ñi ne déedéet fukki fan yu mujj yi daal ci lay doon waaye kenn xamul ban bés la ca li gën a wóor daal mooy fukki fan yépp nu màggal ko yeneen xam-xam yi ne déedéet guddi la bokk mi ngi ci biir weeru koor waaye kenn xamul fukki yu njëkk yi ci la ne kenn xamul yu mujj yi kenn xamul ci yu njëkk yi li gën a wóor mooy
bu nee weeru feeñ na nga tàmbalee def sa guddi gu ne laylatul xadar ba weeru jeex ndax nga mën koo jot yaa ngi dégg am sax ñu ne déedéet nekkul ne sax ci koor dong lay ne léeg-léeg mu génn koor dem weeru tabaski léeg-léeg mu génn tabaski dem tamxarit léeg-léeg mu dem faneen ak faneen kenn ku nekk li nga wax kenn ku ci nekk rek la la doy moom nga jàpp ku ne it andi nga tegtal boo xam ni moom nga def sa dalil ci li nga wax xam nga ni ñu ëpp ñu koy def mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi ginnaaw ibaadu rahmaan yi ndax ibaadu yi dañoo jàpp ñoom fukki fan yu mujj yi ñoom fukki fan yëpp lañ def seen laylatul xadar waaye ginnaaw ibaadu yi ñu yaakaar si Ahmad Tidiane yi nga xam ni fii ci Kaolack moom xam nga ni Tidiane yaa ngi may dégg ñoom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi lañ koy def fi ñu sukkandiku it mooy li nga xam ne moom la saafi yi wax ndax dañu laylatul xadri ñetti yoon la ko yàlla wax ci ayat inna ansalnaahu fi laylatul xadri ndax dañu inna ansalnaahu fii laylatul xadri muy benn yoon wa ma adraka ma laylatul xadri mooy ñaari yoon daan ne laylatul xadri muy ñetti yoon tuddaatu ko te laylatul xadri boo wàññee baat yi 9 la 3 fois 9 27 ñu ni kon 27e suur lay doon guddi googu ñu sukkandiku foofu daan ne xiyee ja firiwaat na ko ndax alkubeer gi 5 la diggante yaa gi ak geneen yaa gi ñaari 10 da cee dox ak alif gi boo ko boolee mu joxaat la 27 ñu sukkandiku foofu waaye yooyu yëpp baax na waaye ànd ak ko ko mate rek am solo gis nga ànd ak Serigne Touba daa gën lépp dàq ko gën koo wóor am solo gis nga ànd ak Serigne Touba daa gën lépp dàq ko gën koo wóor kooku yi nag bi ñu ñëwee wax naa la li tax laylatul xadar wàcc de bu ko jàpp ko de ndax mooy sama conclusion li yonente bu bëgg ci xeet yi kon loolu conclusion la waaye jàppal Serigne Touba mi dugg ci diggante bi ndax daa dugg ci développement bi Serigne Touba li tax nga xam ne nuroo wut ak dara moom moom musa wàcc ci kaw suuf Serigne Touba néewul gaa yi nee nan de wala dégg naa borom xam-xam ñu ne wala diw laa àndal ci li mu wax déedéet danoo bindal ab téere nanu yéen sama ñoñ diglu leen ma man jàngiwuma ci téere yi aji xamle xamaluma sunu borom bi nga xam ne mooy xam-xam tey kii xamle moo ma xamal xam-xam ba woon fa moom te ku dul moom lottu nga ci xam loola di diglul wax ji xallamanil laahu alim mimma yasaawu minhu la waaye xallamanillahu tahliman xajas xanhu siwaahu wali yal waxdu najas looloo garaaw tani yàlla xamal na ma xam-xamam bopp ku dul moom yàlla lottu nga ci xam ko maam ku dul yàlla loola dala ëpp mënu koo xam man nag xamal na ma ko ba ma xam ko te nee na ku dul yàlla da ngay lottu ci xam loolu ku la ko bëggoon a xamali doo ko mën a xam ndax attanu yàlla rek ci attana xam loolu xamal na ma ko nag dégg nga cax yooyu waaye xaayaan ko dégg séedéel xam nga yàlla nee na dinaa xamal ku ma soob nee na bii xam-xam nag daa kenn ku dul yàlla da ngaa lottu ci attan ko ndax xam ko dong doyut boo ko xamee te dundaloo ko doyut boo boolee xam ko dundal ko te dundal gi sellut doyut dundal gi bu sellee te wóoru la ba xam nangu nañ ko it wóoru Serigne Saliou nag xam ni li yónnente bëgg ci xeet wi bàyyi leen ñuy góorgóor ci laylatul xadar mayewu ko te Serigne Touba teyam dina dégàccal démbam mu andil résultat laylatul xadar yi xanaa xamoo lii seen bëgg def ci laylatul xadar mënta ñàkk ndax day borom bis bi Serigne Saliou daa bàyyi ba 1990 mu siyaare si ko guddig laylatul xadar mënoon naa doon guddi gu ne di ndax bis bu ne siyaar na ko Serigne Saliou guddi gu ne siyaar na ko te taxul mu wax ko mu bàyyi ba mu siyaare ko guddig laylatul xadar mu ne ko bis ni tey ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana looloy résultat laylatul xadar dama ne Serigne Saliou mi ko man mënoon na ko def tam xarit dimanche bu dara xewut mënoon na ko caa def mënoon na ko def it boori màggal baa ñuy waaj a gàmmu te gàmmoogun da koo bàyyi ba guddig laylatul xadar booba mi ngi communiqué ak ñim dimbali li yenent bi bëggal xeet yi mooy sunug texe ba duñ ñee ko guddoon fan ba àjjana buñ fa demee aw ñoñam mën a puukarewu ci ëpp fa mboolem yenent bu mës a jiitu ak saw xeet jamono mësta wàcce jëmm joo xam ne ko gis dem àjjana koo xam dem àjjana kii li mu andi mooy résultat laylatul xadr ndax yërmande ji yenent bi yéene woon xeet bi Serigne Saliou leen ko defal ci moom Serigne Saliou wan nu ne mooy yàlla daa tax mu jël waxi Serigne Touba ja Serigne Touba dani mun na alayya birtifaahi xadri wa kawna humri kal layaalil xadri bokkut ak kal laylatil xadri de kal layaalil xadri waaw mooy li Serigne Saliou wax sin becco sa guddi gu ne laylatul xadar la gaa yi di werante naan ban bis la ci bis yi
gan guddi la ci guddi yi nga mën a jël yow guddi gu la soob def ko laylatul xadar doo yàq laylatul xadri nga sañ yow bi guddi gu la neex nga faf ko def dañu seen ko sa guddi gu ne laylatul xadar la gaa yi di jeex ban bis la ci jaral leen werante ku ne wut ay dalil di joxe yow nga sañ nag guddi gu la soob nga faf ko def muy laylatul xadar yaa yàlla mi ko wàcc Sëriñ Saaliw ay jëf la def yun mën a teg suñu baaraam te Sëriñ Tuubaa loolu la wax yàlla de defal sama dund gi kal layaalil xadri Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko mu mel ne laylatul xadar bu ni woon ka laylatul xadri laylatul xadar junniy weer la day mel ni Sëriñ Tuubaa ci saahir juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund kon bu ni woon sama dund gi def ko ni laylatul xadar day ëpp dundam gi ci saahir te dund gu nangu képp ku fa wax ne sama dund mel na ne laylatul xadar wax nga lu foor waaye boo defee boo gisee mu def ko pluriel kal layaali te waxut kal laylati laylatu mooy mufrad mi singulier bi layaali nag mooy jamx bi mooy pluriel am mooy sama guddi gu ne laylatul xadar la boo boolee bari waaye googu nag layaal ngay wax Sëriñ Tuubaa ne loolu sama yëfa Sëriñ Saliou ne ko mbubbum Sëriñ Tuubaa la woon solal nan la ko def naa sa guddi gu ne di laylatul xadri Sëriñ Saliou de wan nanu ne mooy Sëriñ Tuubaa waaye wan nanu ne mooy Sëriñ Tuubaa mi amul tànk ginnaaw tayam ju ne day gàccal démbam waaye sëriñ Béthio mi nu ko defal du Sëriñ Saliou ah moom min def laylatul xadar daaw ba yeggal mu ne yéen ñi fi teew ak ñi teewut tey teewlu ak yéen ñi ci jëf yéen ñëpp defal naa leen seen guddi gu ne di laylatul xadri kookee mooy Sëriñ Saliou mépp ko defal man nag am na lu ma jaaxal daal fi mu ne murid yi boo leen waxee wax ju toll nii dañuy def ne wax nga lu rëy laylatul xadri li muy foor foor Sëriñ Tuubaa defal nañ lu gën a foor xam nga lu sëñ Saliou li mu wax si mbet dane ko murit bu naan kaasub kafe Sëriñ Tuubaa defal na la ca lu ëpp juróom-ñaar fukk at yëpp jaamu yàlla ban nangu ko laylatul xadar at mu ne benn yoon lay ñëw ñaata yoon ngay naan kafe par jour boo naanee ñaari kaas mënoo laylatul xadar ñetti kaas nag ah xam nga yooyu wax daa man ci seetlu gëm waxi Sëriñ Tuubaa ne moo jafe gëm ay waxam moo la koy dimbalee kaasub café boo ko naanee daaneel léegi dóoraat beneen romb nga laylatul xadar junni weer la yam juróom-ñett fukki at rek la ñaari kaasu café dañu bu ci nekk am nga ci lu ëpp juróom-ñaar fukki at yëpp jaamu yàlla ban nangu ko defal naa la ko te naan café daa gën a yomb màggal guddi laylatul xadar fii lañ fanaan yëf yi yombut daa ngi dégg naan café ko gën a yomb nag kon Sëriñ Tuubaa wane nañu sañ-sañam ci lu ne waaye nag dégg ko moo jafe moo tax boo ñëwee rey sa nag yu bari yii nga rey Kaolack day mii mu ne yaa moom laylatul xadar rey ko Touba mas-mas ji xew baas bu ni toll mbooloo mi fi teew nga xam ne musuma gis man mbooloo mu toll nii ci nii di tàkke fu ne bernde yi foo xool di ko gis ñëpp yi xewlu xasida yi jolli ñuy way Sëriñ Saliou di ko waxtaani ñu ne lan moo xew ñu ne tey la laylatul xadar ku koy def ñu ne Sëriñ Béthio yaay borom bis bi kenn mënta def ci bisub jàmbur lu mel nii Sëriñ Saliou jox gim la jox bis bi moo tax nga mën cee def lu ñu toll looloo tax sunu xol sedd na ndax kat yëf yi guddi na suba na sax laay wax ju guddi gi du ko ci mat loolu rek laa ci bëggoon a leeral tënk ko di la ñaanal nga yàgg fi te wér ñoo ngi ñaan yàgg ko ànd ak yow nga nuyu dimbali ñu koy yàgg ànd ak yow di ko yàgg def nga ànd ko sa yeesaay bii Sëriñ Béthio yow saa su ne da ngay yees waaye tey la ci dàq nag barke Sëriñ Tuubaa tey nga dàq tey barke Sëriñ Tuubaa